maa ngi bale àq te balu àq. li tax yéen mbokki taalibe bi murid yëpp nag am nañu ëpp cant ci woo gi ma leen woon ci ndigal yi mu Sëñ Tuubaa digaloon te fekk sama ci des def ko ni ñu ko bëggee woon ak na mu ko diglee woon loolu cantam bopp nag nga xam ne ñu ci sant bu baax ñaan yàgg koo seq yàgg doxal ndigal yi si day see ngërëmam mu bokk lu ñëpp sant naa leen baax ñu ko bëgg a defee ngeen ko ni maa ngi fàttaliku lu ñu fi indi boole na bàyyi na yàlla sunu borom jàmm yàlla sunu borom doxal sëñ li suñu utul kitaab min qablikum wa iyyakum an ittaqullaah yaa ayyuhalladiina aamanuu ittaqullaah haqqa tuqaatihi wattaqullaah mastata'tum yi mu seq haqqa tuqaatihi jafe na waaye mastata'tum ak yërmaande sunu borom dañ na ñëpp koy ma nga ci arrêté nga tolloon wa'tasimu billaahi jamii'an wa laa tafarraqu ànd ak jeeg boole xol yi loolu noonu koy fàttali ndigal suñu borom si may rafetlu jaamu yàlla may rafetlu diggante jaamu yàlla bu nekk ak morom ma may defal sa borom sant ci sa digg ak sa morom ñu fàttali ko it fàttali it li ñu mën di ko def ci teet tere yi di teet tere yi bokk na ñi nga xam ne maa ngi koy fàttali itam jaxasoo bu bari bi diggante góor ñi jigéen ñi siyaare kaay yëpp war nañu jigéen ñi war nañu berante góor ñi ñu ko fàttali jaamu yàlla yi ñu war ñu juróom ak weeru koor ak saraxa yëpp noonu koy fàttali waaw du lislaam ji yi neex yëpp xam nañ ko xanaa di ca soññ rek waaye ku ne xam na ko maa ngi sama bopp nag maa ngi tuubal yàlla sama borom te di ko jéggulu tuubal yàlla te jéggulu ko te laaj ko ci xéwalam yi xam ne tam bu dul jeexale te diglu ko laaj ko kenn jéemoo ko lu ko gën a laaj ko sant ko ak laaj ko ñaan ko ñaan loolu itam ñu ngi fàttali bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ni ko digal muy màggal gi gàmm nga yi fi bopp boo xam ne da ko daa jëf dina ko digal ñoo ngi koy fàttali bañ ci àggee jàmm ak ñëpp fan dundal ko lu ci yéene màggal yonente bi sax moo ko day sant rek koo xam ne ci mën koo def nga def ko fa su ko defa bopp ko mun wut ñu koy def nga fekkee fañ koy defee te ànd ko ak ñoom ñu mën a doon waaye bisu gàmm nga yemale ko guddi nga ko jëkkoon ak ga ca topp loolu dara jël ko ci jullit ñu sant yàlla bu baax a baax na ci ko sant ñu ci dolli di ko ñaan ci ñu ñuy digal di ko laaj ci xéwal yi ak ngëneelam li bismillah min fadlihi wa taxaw min fadlillah ñu jéggul nag baax a baax ñaan ñu yàlla jéggal na dafa fa ñu sanc nañ fa kër Sëñ Tuubaa maa ngi digal nañ fa gàmm maa ngi digal nañ fa jàng ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett danañ ko fa kër Sëñ Tuubaa am rek wax nañ defal nañ ko ngir moom fa ñuy digal naa ni gàmm fa te tomp ko ñeen taal bi ko ñu kër googu tey waaye fu ay julli di gàmmoo rek nga dem ba koo ñoom te la nga mën nga def ko ci kaamil yi laa leen di fàttali ñaar fukki ak juróom-ñett ci kër Sëñ Tuubaa yi ginnaaw loolu itam fàttali ko yàlla sunu borom waatu ko ñu ko li si mutu dafa ant fihum anfusahum loolu bu mu dal fàtte yàlla fàtte loolu fàttali ko jot na fi mu toll waxtu waaye sa ñaan ak si sàkki sarax te ñu maase ci tuub donc il faut yàlla ma taqaddama اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أعطانا منا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن أصحاب النار وسوء المسيح السلام عليكم السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين شهر رمضان